nga xam ni ñoo ko moom ndax al aqrabu awla te gannaaw alquran dañuy wax ni yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a saadiqin na ngeen ragal yàlla te ànd ak ñi nga xam ne dañuy dëggal ndax mu nekk wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun bul xeeñ loo xam ne nii doo ko xam te amul lu jëriñ ndax inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula gannaaw li ngay wax li ngay xool li ngay déglu def na la ko laaj ëllëg kon na ngay xool tey déglu loo xam ni lu rafet lu am njëriñ al-istinaa ila sidq yahdi ila al-birr nee na booy wax dëgg da lay jëme nga dem ci baax maanaam taw inna al-birra yahdi ila al-janna nee na baax boo ci jëmee da lay xëcc jëmale ci àjjana contre naka loolu mu ni wa inna rajula la yasduqa nee na nit ki day wax kat dëgg xataa yaktuba inda allahi siddiqa nee na ba mujj ñu lu mu waxati rek fa yàlla ñun ah kooku di wax kat dëgg la contraire bi noonu moo tax mu ne wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur di bari looy fenn day xëcc la jëme ci caay-caay te wa inna al-fujura yahdi ila an-nar waliyasu billah nee na caay-caay da lay gindi jëmale sawar nee na wa inna rajula la yaktibu hatta yaktuba dafay dox ci fen ba ñu bind fa yàlla na inda llahi kazaba foofu daal lu mu wax fen waliyasu billah kon li ñu daje foofu bokk na ci liñ doon wax ñoom ñëpp yonente bi qaala taala walaw kunta faddan ghalida al-qalbi lanfaddu min hawlik boo doon boromu tàngoor kenn kon daal bi duñ la wër kon daal tàngoor bàyyi leen ko baaxul ndax yàlla ko wax yonente bi walaw kunta faddan ghalida al-qalbi lanfaddu min hawlik boo doon kuy gaaw a doon mbari naq rek ci ñun gaa yi duñ la wër jël rek lu bëri waxoon naa leen fii mbuus bi nga xam ne moo tax ñuy tarbiye yi muy asanu boobu nga xam ne dañ koy rey ci xar muy wexal njàpp wi tarbiya koy dindi ci nit liñ ca jublu mu dootoo mer nit ki feegu mu mer mi ngi mer mën a sudduwal ci moom mu leer bàyyi leen mer te innamal mu'minuuna ixwa gannaaw mu jullit yëpp mbokk lañ ma dem ci sama dénkaane sëriñ bi ma leen doon wax sëriñ Cheikh Mbacke rahimahullahu borom daal ko doon dafa doon woote lu mel nii di màggalu Tuuba màggal gi ñëw mu dajale nit ñi ci benn mu ne alhamdulillahi alladi allafa bayna qulubi ibadihi fa ashbahu bi ni'matihi ixwana والنشع خل من صدورهم وظلوا في الدنيا أصدقاء وإخوانا وفي الآخرة رفقاء وخلالا والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه واقتدوا به قولا وفعلا وإحسانا سري بلال القرآن lay nettali nee na mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo jël xooli ci nit ñi dajale leen du leen dajalee ngir bokk di jaamu yàlla nee na ci loolu dajoo di jaamu yàlla ci leen xëyee nag doon am xéewal doon ci mbokk li ne woon seen seen ci lu baaxul ku ne génne ko ci sa borom ñu xëy nag di ay xarit yoo xam ne nii ak i mbokk nee na bu ñu demee àllaaxira yi doon àndandoo doon ay xarit mu ne nag mi ngi julli ci sallallahu alayhi wa sallam ak saabaam ña nga xam ne topp nañ ko te roy ko ci jëf ak wax ak def na amma baax sëriñ si Mbàkke ni fa usallimu aleykum booba doon woote guddi sëriñ Tuubaa gi ñuy wax màggal gu njëkk
ko woo ba mu dajale nit ñi la woo di leen jox bi wasiya mu ni fa usallimu aleykum maa ngi nuyu ci yéen xayatan nuyoo bu amul foofu yéen nee na mu uallimukum ma di leen xamal ni bi anni ahmadullah man day sant naa yàlla ndax ku woote wuy si la yaa ngi sant yàlla booba nee na mi ngi sant moom sëñ Cheikh nee na lu mu sant li tibaikum ci daje bii ngeen daje huna ci Makka mi fi hada al yawm alladi azama allahu jaala nee na ci barab bi nga xam ni ci bis bi nga xam ni yàlla dafa màggal mbir yi ni ki mawlidi nabi indana ibtigaa mardaati rabbikum mul aali nee na liñ ci jublu nag mooy sàkku ngërëmal yàlla bi nga xam ne dafa kowe sëriñ bi mu ne wa uusiikum maa ngi leen di dénk fii ci bis bi wa fii ma baadahu ak gannaaw bis bi comme ni nga ko waxee léegi rek bul toog rek déglu ëllëg nga fàtte lañ la doon wax boo def ko jeex ni wa uusiikum fii ci bis bii ma leen di woo di leen ci sant ga digal wa fii ma baadahu ak la ca gannaaw bis ba lu mu leen ci digal nee na bimtisaalil awaamir wajtinaabil manaahi nee na li ma leen ci digal mooy ngeen di takkoo bi digal di wattandiku ay tere ndax fa innal fawza bi jamii ma tuhibbun nee na lépp li ngeen bëgg bimtisaali ci takkoo ndigal la ne ndax wa ana najaata mimma takrahuun nee na ci ngeen di mucc itam li ngeen sikk fil ijtinaa bi ci wattandiku nee na falaa tuxayyiroo nee na bu leen di soppiku ndax fa inna Allaha yàlla nee na laa yuxayyiru maa bi xawmin xattaa yuxayyiru maa bi anfusihim wala taxsabanna Allaha gaafilan ammaa ya'malu zaalimuun nee na lu fekk soppiku leen rek du ma soppiku ci defal leen lu baax maanaam koy wut lu baax nag ba yàgg nga murtat boo waa yàlla it nag bàyyi la dootu la defal lu baax moo tax mu ni sëñ Abdoulaye daanaka wax nee na lu fekk soppiku leen rek duut bi yàlla du soppi mbirum tey wala taxsabanna Allaha gaafilan ammaa ya'malu zaalimuun nee na yàlla sàggalewul maanaam ci la nga xam ni koy tooñi ñu ngi koy def nee na léegi ñu ngi ko téye waaw nee na falaa taxurrannakumul hayaatu dunya wala yaxurrannakum billahil gharuur nee na dundu àdduna bi mu neex ba ngeen waroo te bu leen saytaane di war mu ni wa maa haadihi hayaatu dunya illaa lahwun wa laa'ibun nee na àdduna si doonu luul am ko nee na wa inna daaral aaxirata la hiya al-xayawaan nee na bu ñuy sàkk lu baax alaaxira mooy dunduwaay moo tax mu ni waa aslihu zaata baynikum hattaa takuuna ummatan waahidatan na ngeen fexe ba yéwénal seen diggante ba mel ni ñaari loxo def benn mu ne ak lan wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan nee na bu ngeen di dimbandikoonte wala bu ngeen di dimbuleekoonte ci seen biir na ngeen ko teg ci kaw ragalu yàlla di def lu baaxante te bañ koo teg ci defi bàkkaar ci dimbandikoonte mu ne woon yuhibbu kullukum li axiihi nee na kenn ku ci na bokk sa bëgg mbokkam maa yuhibbu li nafsihi li nga bëgg ci sa bopp rek na nga ko bëggal sa borom mi nga xam ne mooy sa bopp nee na fa fi hadiisi masalul axawayni izaa iltaqayaa mislal yadayni taxsilu ihdaahuma al-uxraa hadiis nee na misaalum ñaari mbokk nee na mi ngi mel ni ñaari loxo yu ragante bu ne lay raxas sa borom bam sa nee na bokk mu ne noonu nga war a def sa morom nee na yàlla nee na inna Allaha taala yaqulu haqqa mahabbatihi nee na fàttali naa sama mbëggeel kat lillazina yatasaaluna min ajli ci ñaari julli nga xam ne comme ni ñuy def siyaarante ngir yàlla nee na day ñooñu bëgg naa leen nee na ak lan nee na wa haqqa mahabbati lillazina yatahabbuuna min ajli
yàlla nee na fàttali naa sama mbëggeel ci ñi nga xam ni ñaari jullit lañ di dox bëggante nee na ak lan waxaqal mahabbati lillazina yatanazaruna nee na fàttali naa sama mbëggeel ci ñi nga xam ne jullit ñi nga xam ne dañuy dimbalante seen biir ngir moom nee na waxaqal mahabbati lillazina yatanazaruna nee na fàttali naa sama mbëggeel ci ñi nga xam ne dañuy joxoon ci aw yiw ngir moom nee na maa saala rajulan fillahi shawqan ilayhi wa raghbatan fi liqaa'i illa naadaahu malakun min qalbi tibta wa taaba mamshaaka wa taabat laka aljanna nee na buur boo xam ne kii comme ni ñu def ku jóg rek siyaare sa moroomam jullit ngir yàlla ngir sopp ko ngir daje moom nee na malaaka day ne ca gannaaw woo ko ne ko yow day tibta wa taaba mamshaaka li nga doon dox tey la de am na solo wa taabat laka aljanna loolu nga sa àjjana am nga fi nee na inna ahabbakum ila llahi alladina ya'lafuuna wa yu'lafuuna nee na yàlla lim gën a bëgg nit ñoo xam ne dañoo ànd taqaloo nee na wa inna abghadakum ila llahi almazaauna fi namima nee na yàlla lim gën a bañ mooy ñiy dox diggante di rambaay almufarriquuna bayna al-ixwaan ñi nga xam ne dañuy fekk mbokk ñi taqale leen wa qaala taala musiran asima minnati ala al-xalqi bi ni'mati al-ulfa yàlla di feeñal xéewalam yi ci mbindeefa bi muy law anfaqta maa fil ardi jamii'an maa allafta bayna quluubihim walaakinna llaaha allafa baynahum nee na bon te da ngay dépassé te fexewoo ba dimbali nit ñi ñu àndandoo la nga def amul solo nee na ci loolu nag bu ngeen ko defee fa asbaxtum bi ni'mati ixwaana da ngeen xëy ci xéewal googu nag doon ci mbokk fa qaala azza wa jalla min qaa'ilin wa'tasimuu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraquu yàlla nee na ñun jàpp ci buum yàlla ku dëgër gi te mooy si ngeen fi nee na ku dëgg leen tàqali ko nee na wa uhassinukum min muxaalafati ru'asaa'i dawla nee na ngeen maa ngi leen dégg ngeen moytu wuuteeg buur yi ndax dañoo amul doole te ku leen neex mu caw leen da ngeen koo may da ngeen leen moytu allati buur ya nga xam ne nag bi husni qiyaamiha asba'u diin amin nee na ñi lay wax nag nga ànd ak ñoom ñi nga xam ni diine yuñ fekk dañ koy rafetal di ko taxawal moo tax mu ne uhassirukum min muxaalafati ru'asaa'i dawla maa ngi leen di wëccalikuloo ci wuute kilifa yi nguur gi allati bi husni qiyaamiha ña nga xam ne seenu taxawaay dafa rafet asba'u diine aminan bañ a yoroon diine wóolu seen diine wa samlu muntasiman mbooloo lay organisé wu wa asbaata yaddu jaani balaan loxo yi ñi nga xam ne dañ tooñ ñu làggal leen wakabul adaal tabsatul wabaa nee na mu fexe ba noonu bañ a am kon waxtaan wi mën naa tëju foofu ñu ngi gërëm di sant ba beneen yoon ñu jox sëñ Bakkaay mii sëñ bu Bakkaay mu jëf ci kaddu ñu ngi sant mbooloo mi di gërëm yàlla nañ ko fekk waat te taw lu xam-xam bi itam yàlla defal ci jégum topp luñ ci jiw yàlla na ko yàlla jégal fekk na bëggoon ñu jëriñ ji rek moo tax ñu ngi dénk ñëpp asalaamaaleykum te dénk suñu bopp wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci yàlla mi nga xam ni mooy borom gëneel ci daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ndigal Fall mi yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér te musal ko ca ndox ak cat may wax ni mbër mu toll ni Serigne Touba bu ñu ko tudd ku mel ni Cheikh Ibra ku nekk war naa xam ni kooku góor yàlla biir la amu werante may wax ni moom mii ci kàddu yi mu wax ni ndimbalal yàlla la ci kaw suuf ndimbalal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ndimbalal jaami yàlla yi la ci kaw suuf te dara lu baax la jomb da koo doon
yàlla na ko yàlla doole dimbali ba kunu ma as-saadiqiin de nag mooy dëkku ci ak ndigal li te mooy ceeb ndigal wasalaamaaleykum wa rahmatulah góorgóorlu leen te farlu te sopp jërë ngeen jëf. La ilaha illallah